waaye ci yow moom doom dong lay doon, amul lu mu doon ci yow lu du doom. adduna du yàgg mukk ba mu doon ci yow lu du doom rek la ci yow doom. mu wax ci ne waaye itam képp koo xam ne moo la féet ak magit ci mbokki jegeñaale yi ak famille bi nga bokk, nanga ko weg moom itam te jox ko cëram, ndax am na lu mu yelloo ci yow ci worma ak weg ak joxub cër. kon nanga ko jéem a sédd loo man sa kem kattan. bul ne rek kii daal ci famille bi la bokk, mook sama baay seeni baay bokk nangam, wala sama baay bu ndaw la rek, wala yu mel noonu. loolu dañ cee toll léegi jamono jiñ toll. bu njëkk nit ñi dañ daan wormaal ñiñ bokkal ci famille bi ba say baay yu ndaw, say yaay yu ndaw, mooy di ñoo ay tànta, say bàjjan, ñooñu da nga leen daan jox cër bi nga jox sa baay ak bi nga jox sa yaay tamuy dëgg ci yow. léegi nag safaan bi la ñuy def, daanaka kenn ku nekk daal jàpp na ne àdduna moom baayam la fi am ak yaayam, jeex na, amul keneen. baay yu ndaw pour moom duñ dara, faalewu leen. ñàkk gee faale da koy feeñal ci biiram, feeñal ko ci kawam, ci lépp. faalewu leen ci gannaanam, faalewu leen ba ñoom dañu dem ba xam ne sax kii faalewu leen. yaay yu ndaw yi noonu, ñi ci des ñëpp noonu. loolu njuumte la, bokkut ak lii ay teggin mooy ñi nga bokkal ci famille bi ñëpp ña la ci féete cërub kilifa na nga leen jox cërub kilifa gi, na nga leen ko war a joxe ba mat sëkk. ndax léeg-léeg it nag adduna gudd na tànk, da nga dem ba bis taxaw boo xam ne bu fekkoon nga jaar ak ñoom fa nga war a jaar ak ñoom da nga gis njëriñ la, waaye bu fekkee nga leen doon diiri mbagg ka def yëf da nga gis itam lor ja. da nga soxla bis bu ñu war a taxaw kenn du taxaw, wala ku taxaw yi dana taxaw nu wax da nga xam ne la nga defoon démb moo ko jur. loolu kon lu mat a bàyyi xel la. mu wax ne waaye njëkk loolu itam ak warma jooju bu ko yamalee itam rek ci ñi nga bokkal rek, ne ñi ma bokkal famille bi daal laa koy jox, waaye ku bokkul ci famille bi man sama yoon nekkul ci moom, déedéet. mu ne waaye ñi ci des ñëpp it jëflanteel ak ñoom ci noonu. képp ku la féet ak mag kum mën a doon, ba ci bu doon koo xam ne jàpp nga ne ca aadama ak awa ngeen gëj a saxit, cërub mag gi mu féete ci yow na nga ko jox cër boobu ba mat sëkk. mooy la ma waxoon ca gannaaw rek ne képp ku la féete ci jur ak kum mën a doon, ne woon na la ba ci bu doon nit ku doyee di sax, wala nit koo jàpp ne ku tekkiwul dara la sax itam, bu mu tee cëru waajur bi nga ko war a jox na nga ko jox. ndax yow sax yow nekkut ca melokaana mu mel, yow li la war nga war a sédd rek. kon loolu lay baamtuwaat fii. kon bu ko yamale ci famille bi, waaye na yaatu ci ñëpp. mu daal di wax ne bu ca yam itam, waaye nit ñëpp ak seeni tolluwaayu dund fu mu mën a toll, na nga jëflante ak ñoom ñëpp ci jikko ju rafet, ci jikko yi sang ñoom ñëpp. mu ne loolu boo ko defee lim lay jural bokk na ca sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne kum xas ba sopp sa adduna ak sa àllaaxira lépp baax. sunu borom boo dee góorgóorlu bay jëflante bu rafet ak sa moromi jam ñëpp, sunu borom daf lay bëggal boppam. te loolu li koy tegtale bokk na ci xadis bi yonente bi alayhi salaatu wa salaam waxoon. dafa waxoon ne mbindeef yi njabootug yàlla lañ, moo tax ki ci gënal yàlla mooy ki ci nangoo gën a sonn ci mbindeef yàlla yi, muy njabootam gi. loolu la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon, muy misaal mu ñu jege, ndax ku nekk ci ñun xam nga ne ca sa kër njaboot ga nga bokk jaboote, ku ca gën a nangoo taxaw ca njaboot ga di sonn ci ñoom, ëpp yërmande ca njaboot ga, ëppal leen njariñ, moom ngay gën a féetewoo ci sa xol, moom ngay gën a fonk ci njaboot gi yow. ndax da ngay xam ne yow lay wuutu ci li muy def. waaye képp koo xam ne faalewul njaboot gi, yoonam nekkut ci ñoom, da leen di bàññaaxe guddeeg bëccëg, jàppul ne dara lañ, kooku yàlla boole na leen mënoo leen a tàggoo, waaye sa ànd ak moom itam du la neex. suñ borom itam noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam melale. kon boo bëggee suñ borom bëgg la, bokk na ci la koy may da ngay góorgóorlu ba nit ñépp ku nekk lim yelloo ci yow ci cër ak rafetal ci sa jëflante ak moom nga jéem koo def sa kam kattan. mu teg ci ne jikko yi itam bokk na ci lay may nga rafetal ko, mooy nga jéem a amug yëg ci nit ñi.
nga jéem a góorgóorlu ci sopp nit ñi ak bëgg leen ci sa xel sa xol, am ak yëg ci ñoom, yaatal leen ci sa bopp. loolu bokk na ci li rafetal jikko. jéem a fexe ba nit ñëpp nga bëgg leen ci sa xol te yàlla tax, te xam ne mbindeef yàlla lañ, bañ a sédd seeni melokaan ak seeni doxin, waaye itam ñoom ñëpp itam nga ëmbal leen ak cofeel, ñoom ñëpp itam nga yëg leen ci sa bopp itam ba ku la gis ñeme la, ci loolu la indee bay du am solo woo xam ne daf caa wax ne ca mujj ga wax ne bokk na ci texeeg nit, bokk na ci texeeg doomu aadama lii tegtale na yow texe nga ci àdduna te day jur texeeg àllaaxira itam nga góorgóorlu ci sa jikkoog sa jëflanteeg nit ñi rafet ba nit ñëpp nangul la, seeni xol nangul la. loolu texe la ci nit, texe la ci àdduna, àllaaxira waxe nopp. ndax àdduna nit ñi la fi booleel. suñ borom moom lim la fiy defal lu jóge ci moom direct yegsi ci sa loxo, jaarut ci loxol kenn, lu néew la, astafurlah, néewut sax, waaye yu bare ci yegsi ci yow ci ay loxo yi nit la ko yàlla jaar la ba mu yegsi ci yow. léegi nag bu fekkente ne bii ne ñooñee sa jëflanteeg ñoom rafetaloo ko, faw ay jafe-jafe rek lay indi. duñ mën a am ci yow cofeel, duñ mën a am ci yow itam yaatu gañ war a am ci yow ba lañ bëgg ci yow lépp ñu mën koo am. mu ne itam bokk na ci teggin yi, na nga jéem a nooyal say wax ak nit ñëpp. képp koy jëflanteel, nit ku mën a doon, deel wax ak moom wax ju nooy, wax ju teey, wax ju dal, wax ju tegginu. loolu ci teggine la bokk. daan na ndax loolu ci jikko yi ñi gën a am xel ci nit ñi ci la bokk na ci màndargam nit ko am xel, nit koo xam ne ku nooy kàddu lay doon, du wax ak kenn wax ju ñagas. loolu xel mu rëy lay tegtale ak ñaw, waaye tegtalutug doye di niñ koy jàppee. safaan bi mooy ak doye di, te léeg-léeg ñun suñ problème mooy dañoo dem ba yëpp dañ ko wëlbati. loolu problème société bi ñu nekk léegi, maanaam mbir yëpp nattukaay yi ñu amoon dañ ko wëlbati safaane ko. lu daan firi ak mbaax léegi ak doye di lay firi wala ak mbon, lu daan firi ak mbon léegi ak mbaax lay firi wala ak mat. léegi li ñu jàppee ak mat wala jàppee am dayoo wala am dignité wala nangam, mooy nga doon nit koo xam ne saw làmmiñ da nga koy daas ba fas yéene doo wax ak kenn wax ju nooy, wax ju yaru. képp koy waxal xët-xët da ngay wax ak moom. lépp looy wax ak nit itam da nga koy jaar ca digg ba rek na nga ko bëggee. loolu du noonu, ndax li am solo ci mbir mooy li nga bëgg a am nga am ko, li nga bëgg a jot nga jot ci. kon jaaree ko ci anam gu rafet ba jot ci te yaraanga du la ca fekk, ku ne xam na ne moo gën a dëppoo ko xel fuuf nga jaaree ko ci anam goo xam ne boo ko amee it leneen mën na caa topp. kon xam naa ñu taxawal foofu ba ëllëg jàmm incha allahu. imam Cheikh Awa Balla yegsi na, bu ko defee ñëw ak yéen ci ndénkaane yi sëriñ bi ni mu ko tàmbalee woon ak ñun ci njëlbeenu weer wi ba tey. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tànk baaxul.
defar seen yoon seen kayit yi seen yi ñuy def lii seen bés lii mooy seen bés lii mën na mënta ñàkk xanaa mënta ñàkk bismillah yaakaar naa bokkut ak bi noonu bismillah bi noonu kii beneen micro bu li ñuy takk ci bopp. ñëw ci ginnaaw film day ñëw ko néew yi ma da nga kaddawaat imam ko kaddawaat ma kii waara si lay wax kii dafa baaxul kii taalal kii am day riir dafa baaxul ci yéen kon baax bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu nangul nu siyaamana wa xiyaamana wa jamia ahmalina alxayriya yàlla nangul nu ko dencal nu ko fa yàq àggul wa ma zalika alayhi bi aziz xam ngeen ni noo ngi doon waxtaan ci benn bataaxel boo xam ni sëriñ bi daf koo bindoon bi muy dem ci géej gi yónnee ko mboolem ñi mu doon tudde ay fere muy mag ñi waaye moom fere yi la doon wax la mu leen dénk bëgg ñu nekk ca ba kere muy ñëw ñu ànd ca ak moom di ko wéyal loolu la bindoon ci ay këyit yónnee leen ko am Ceerno Ibra Faati mu jottali ko itam njaboot gi yépp nag ku nekk jot nga ko ku ne déggoon na ko loola nag bokk na ca fanu taxawoon sëriñ bi ni fa yaa qawmi xaafu llaha wa atiu fi ma yaamurukum bi wala tuxaalifu awamirahu yéen sama nit ñi sama dëkkandoo yi samay soppe sama bokk yi
li ma leen di dénk mooy ragal leen yàlla te topp ko ci li mu leen di digal ngeen di ko def, li mu leen tere ngeen bañ faa jige te bañ a wuuteeg ay ndigalam benn yoon te moytu ay tereem fu ngeen fi mën a nekk. mu ne na ngeen fexe ba seen boroom laa yaraakum xaysu nahaakum, tool bi mu leen di tere na ngeen fexe ba bu mu leen fa seen. wala yabxidukum aysu amarakum, nee na fi mu leen digal ngeen ne fa saa bu geesoo na leen fa seen. kon yàlla ndigalam yi jamono bu nekk nee na ngeen ca nekk, tereem yi bu mu leen fa gis benn yoon. lii mooy ndénkaane li mu dénkoon ñooña te yaakaar naa ne ndénkaane la mooy law ba léegi, loolu la ñuy dénk nu itam ba kere yawmal qiyaam. wa alimu abnaakum wa aswaajakum wa kulla man taallaqa bi asyaalikum, dénk naa leen itam ngeen jàngal seen doom yi te njàng ca sëriñ ba bu ko waxee mooy alquran. na ngeen jàngal seen doom yi alquran, jàngal leen xam-xam, ñu jàng fiq, jàng li ñuy woye sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. alquran mooy li nu yàlla yónnee alayhi wa sallam. seeni soxna loolu nag lu nu sàggane la. jamono bu nit ki takkee soxna la mu war a jëkk a gëstu ci moom mooy diineem, ndax moom xam na faratey njàpp, ndax xam na faratey sangu, ndax mën naa sangu. loolu yi moom waru leen a dox genn guddi te mënu ko. war ngaa xam mën na ko wala déet. bu ko mënul nga daal di koy jàngal fi saase, ndax sangu farata kat bañ ne ko ba wolof moom sangu farata la ko tudde. mooy farata joo xam ni nit mënu koo ñàkk a def, ndax yàlla danoo booleeg lu ñuy tuddee mooy sangu wii nga xam ne moom la alxuraan indi ñu war koo sangoo. loolee nag jàngal ko soxna si bu baax a baax ba ëllëg bu ko waree def ko, ndax xam ngeen ni jigéen am na lu muy àndal jamono bu dekk loola da koy laaj mu sangu. am na lu ñuy tuddee baax muy regal, bu àndeek jigéen bu dañee bu jeexee war naa sangu balaa def dara. doonte jëkkëram sañ naa jëfandikoo soxnaam, waaye jamono boobu sañu ko fekk sanguwul ba àggal. kon naka la bu fekkee soxna si musta mën a sangu, kon ci lan ngeen dund? lu ngeen dund baaxul. te léeg-léeg yàlla weer nu nit ki bàyyi koo fi ay soxnaam dooni mu kàllaf ñuy wokku leen jàngal njàpp. sëñ bi boobu sutura bu xawee ko nit mësu koo def ci àddina. allahuma xanaa boog mu doon baax boo xam ne nii rek boo ko manee it du tee ñu wuti ay fóore màggat yu la koy jàngal. loolu seen baax la, waaye ka ko mënul ba agsi foofu moom musiba la. li mu dund xamul lu mu doon. moo tax sëriñ bi di dee leen jàngal seen soxna yi. wa kulla man taallaqa bi azyalikum, ko aju ci yéen it ngeen jàngal ko. léeg-léeg nit ki ni sama taalibe bi lu mu taalibe ci yow, loo ko mas a jàngal, loo ko mas a wax ci yàlla dara, kooku jotewu leen dara. sëriñ bi li mu digaloon nit ki ak ci taalibeem mooy mu jàngal taalibe yi, moo xam ca aliwa ja la, moo xam ca jitaayee la yu mel ni yii. sëriñ ba wax ak ñoom ay baat yoo xam ni dana leen gindi ci seen diine. te loolu moo doonoon sunna si yoon bi. téere yi nu yor yépp nettali yi ci nekk ñi ko doon jël di ay mag yu toogoon di ko jël, ñoom ñëpp ñu ngi ko jële ci jàkka ja. sëriñ bi moo daan def bu jullee ba sëlmal wax ay baat yu jariñ mbooloo mi. ña farlu daal di koy bind yóbbu. sunna soosu nag ndax ñu ngi koy jëfandikoo. sukk nuyoo, joxe addiya, tàllal, ñu ñaanal la nga dem. sëriñ bi da daawul def loolu moom. sëriñ bi dégg ngeen ba tàyyi mu ne daana tomb barab sàngam, tomb yëpp xa jàngale la woon.
njàngale moomu nag kon mooy sunna sëriñ bi jàngale moomu la ñëpp war a dellu ku ci yore ab taalibe mbaa ñaari taalibe mbaa ñetti taalibe fu ñu sukkee fi yow bala ñoo dem digal leen doonte benn digal la tere leen doonte gennu tere la te loola nekk ndigalul yàlla ak tereg yàlla bu boobaa wàccoo nga ak moom lum la jox leew na bu boobaa sëriñ benn ko digal ndigal la nee na na ngeen jàngal seen taalibe yi na ngeen leen jàngal lu ngeen leen di jàngal maa awjabahu llahu aleykum li yàlla farataal ci jaam yi na ngeen leen ko wax na nga fexe ba taalibe bi buy dem xam luy julli nuy farataam nuy askaam nuy lu mën a doon loolee dee ko jàngal walla nga di ko boole kooku ko jàngal mais bay bëgg a dem ci géej gi mu digal leen ñu continuer ko di ko def ñu di ko def loolu la ni na ngeen ko def te moom am na lu mu waxoon ci beneen jamono bi mu waxee ci ndigal lii waxoon na ni na ngeen xam lu seen farata yéen ñëpp seen fardu ayni man nag warlu naa moom mu daal di jël engagement ni man nag warlu naa téere yoo xam ni loolu yëpp dana ca nekk danaa ko bind mbokk yi bu ñu leen laajoon tey ndax sëriñ bi li mu waxoon def na ko lu ngeen di tontu kay rek ngeen di tontu kon nag sas waa ngi ci nun ndax la mu nu waxoon def nanu ko ndax noo ngi jàng sunuy farata sunu fardu ayni moom jaanam wàcce na noonu na dinaa ko def na ko fardu ayni wax na ko tasawudu si xaar doyoon na waaye téewul mu dolli ci jëwarun na fi doyoon na téewul mu dolli ci jësbatu si xaar doyoon na mu dolli ci tasawudu si ban doyoon na lu ci nekk sas wi mu sasoo woon bay na ko baye ko bayati ko nun nag fu nu ne sëriñ bi dénk gaa yi ni leen fu ngeen ne lii laa leen dénkoon ba ma fiy jógee ni def leen lii wa illa mu ni lii ma leen digal dénk leen ko ngeen war koo defanteeg seen bopp ak taalibe ak doom yi ak soxna yi bu ngeen ko deful fa sawfa tusaluuna yawmal xiyaama ëllëg daañu toog yàlla di leen laaj loolu par benn nu ngeen ko defee woon waa ji keroog ba gaa yi siyaatee loo leen wax xanaa ñu fonk addiye yi rek waaw daanaa leen wax ngeen di jàng xasiida ndax sëriñ bi boole woon na ko ci waaw sëriñ bi dañu woon na nuy jàng alxuraan ta sax ca mooy téere bi nga xam ni mooy téere bi dëgg ba ak loo man léegi nag ci lu baax nag xasiida ca la bokk salaatu ala nabi ca la bokk waaye ndey mbindug jàng moom mooy alxuraan wa duumu ala tawbati fi kulli waxtin wa xiin mu ni fu ngeen toll dee leen tuub loo sell war ngaa tuub ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan tuub te yonent bi xanaa moos ku ne xam na ni amul bakkaar waaye nag teewul da daan tuub de kon lu muy tuub comme amul bakkaar Cheikh Abdoulaye al Ahad radiyallahu taala anhu dafa mas a firi tuubug yonent bi te amul bakkaar mu ni ah kay yonent bi ak tuubam rajo bu mu yendu tey bu ko weesoo tuub na dellu ca mooy kuy yéeg te du wàcc yow démb dangaa nekkoon instituteur tey nga nekk professeur kon dootoo dellu ginnaaw de ba yàgg ñu dem ba def la sax far am ministre bëggu laa delluwaat ca classe yi de ngay dem ba mu yàgg nga doon président de la république bëggu laa delluwaat ca ministère ga de yooyu mooy yéeg googu nag la yonent bi tuuba wàcc ni bu mu delluwaat ginnaaw lu mu romb rek weesu na ko ci mbaax bu ngeen di tuub waxtu wu nekk nag li yaxsul lakum tawfiqu taati bu boobaa yàlla may leen tawfiq ci ngeen mën a topp borom bi subhanahu wa taala ndax tuub raxas la dalay raxas ba nga set ci ngay mën a demee ca géew ba mooy topp borom bi subhanahu wa taala fa inna su'ma dambi yurisu l irman wa yuqibu l xislaan nee na moytu leen bakkaar li tax ngeen war ko raxas nee na gaaf gi nekk ci bakkaar da lay indil ak
xañu li nga war a am doo ko am dalay indi ak gecc bu ëllëgee ak toroxte. bakkaar yu bari daf lay tënk ba doo mën a dox jëm ci topp borom bi subhaanahu wa taala, doo mën a jëkkante ci liggéeyal yàlla. bakkaar day tënk nit. kon nee na dee leen ko faxas, dee leen ko raxas ba mu set, yéen ñii ma fii bàyyi. ñooñu lay waxal ba léegi de. wa nahaytukum anil israar, maa ngi leen di moytandikuloo bu leen nuur mukk ci bakkaar, def loo xam ne yàlla nanguwu ko nga ñëg ca rek ndax rus caa génn. damay bañ gaa yi ni ma nangam, rus naa ko. nee na loolu mooy israar. sëñ bi tere woon na ko dongo yi bi muy dem. fa innahu yusawidul qalba, loolu day lëndëmal xol bu lëndëm mooy xol bu nangootul waar. léeg-léeg nga dégg koy wax ba naan man kenn mënumaa waar. musiba am na. kenn mënumaa waar moom fu ko waaje waxe dawal, mooy ko xol ba lëndëm, xol ba dara mënatu ca dugg, mënatu la waaru, dara mënu koo waar. sëriñ bi neen tere naa leen loolu. mu ni bàkkaar dafay indi lëndëm ci xol ak wow, te kenn mënte mucc ci yooyu le lu dul ginnaaw boo fóotee sa bopp ci tuub. boo ko deful nag loolu mën na laa yóbbu ci kufru sax far, wal iyaasu billaah, dem ba wedd yàlla, dem ba indi texee di. yooyu yëpp dana ko wedd yàlla, dem ba wutal yàlla moroom, sa boroom subhaanahu wa taala, nga dem ba di ko jaawaleeg nit. ci fan yi rek dégg naa benn sëriñ bu dongo yey waxal bég nañu, xam naa ni dem nañu ba ni ko yow daal loola nag mooy musiba mi. te dégguma sëriñ ba weddi, daa war a ne weddi nag. yow la nu gëmunu sëñ Tuubaa, yow la nu gëm, yàlla sax gëmunu ko, yow sax yow ay yàlla. sëriñ bi ne yàgg di diglu, jógal weddi na la jaral sax gàddu aw yet. boo weddiwul li waa ji saxal nga ko. weddi gii mu weddi ko yàlla ni la yow ay yàlla, te laata mu fa jógee kat am na lu mu sàkku ci ñoom, te yàlla moom doylu na wëlif lépp. yàlla doylu na wëlif lépp, soxlawul dara, soxlaalul kenn dara. kooku mooy yàlla. waaye feeg yaa ngi am aajo ci doomu aadama yi wala nga am ko ci keneen, sa yàlla moom dàqeef na ko. waaye boo ko jiiñee waaji balaa jóge ca jitaay ba weddi boppam, ndax day daal di wax aajo ju rëy ju mu soxla. na ngeen teew si rek ak aajo la mbooloo mi dee leen teew si aajo woo nga mbooloo mi. waxuma laa nag sa yittey àddina yi nga leen di teg, loolu ak aajo woo la. yàlla nag foofa la nekk. yàlla moom ganiyun an kulli shay, dafa woomal ci lu ne. amul lenn loo xam dañ la naan bu ko yàlla amul àddina bi tukki, déedéet. yàlla ganiyu la. sëriñ bi nee na moytu leen loolu. nee na na ngeen dàq mboolem gàllankoor yi dox sa digganteeg yàlla. ñeenti yëf la mu ni ba ci jiitu mooy àddina. àddina day mën naa dàq doomu aadama. loola nag mooy nga summeeku ci àddina, dëddu ko. ndaxte àddina dafa am wujj wu ñuy wax alaxira. ñoom ñaar ñoo wujj ci kër yi ñoo yam. sëriñ bi nee na fa masalu dunya wal axira ka masali darratayni. ñaari wujj lañu. ñaari wujj yi nag fa isaa ardayta ixdaahuma asxatta al uxra. saa boo gërëm loo kenn ki merloo nga ka ca des. waaye mënulaa am ngërëmu ñaar yëpp. am ngërëmul àddina bég ci yow, ëllëg alaxira bég ci yow. nit mënu koo amaale wërsëg. faaw àddina mere la. bu la àddina mere rek alaxira daal di téye nag def la xarit. waaye bu alaxira mere ba àddina jël la def la xarit, musiba am na. yàlla alaxira lay àndal. nee na ngeen moytu loolu. sëriñ bi nettali benn xadis bu yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam mu ni man ahabba dunyaahu adarra bi axiratihi wa man ahabba axiratahu adarra bi dunya fa asiru ma yabqa ala ma yafna.
nee na ku fexe ba sa àddina mer ndax lor joo koy lor alaaxira bëgg ci yow waaye ku fexe ba alaaxira mer ci yow àddina bëgg ci yow bu boobaa àddina tukki na. kon nag fexe leen ba lii des fa du fi jóge te du jeex mukk te mooy alaaxira nee na ëppal leen ko gënal leen ko ci seeni jëf te bàyyi fi nag waa ji jeex nga xam ne balaa yàgg ñu ni démb la woon balaa yàgg ñu ni démb la woon loo amoon day daal di jeex alal ja dem na doole ja dem na léeg-léeg gis ba dem kartan ga dem loolu yëpp dañ fay ñëwoon rek dañ fay ñëwoon tey nag ñoom dem nañu am na koo xam ne moom du jeex mukk nag mooy yàlla nee na na ngeen nekk ca loola. nee na ñaareelu awaa'iq yi liy gàllankoor doomu aadama ñaareel ba mooy alxalq mooy mbindeef yi doomu aadama yi ñoo gën a mën a gàllankoor nit ci boppam. kon nag fa firru bi diinikum wala tuxaalituuhum na nga dawee sa diine fu ñu nekkee ci àllaaxira toogal déglu waaye bu ñu demee ba nekk ci àddina nag daw leen. xëy na du kersa maanaam li sëñ bi doon nettali léegi aw bañin dafa am ndax nit ki tàmbali lu la neexul nga ni ñoo xeet di dem sax tuuti ñàkk teggin a ngi ci waaye nag noppi ca rek jooja wax bul ca àddu benn yoon wax ji neexul yàlla di lor sa diine bul ci àddu noppi ca rek ba ñu duggaat ci weneen waxtaan nga soog a bokkaat nee na boo ko defee rek mucc. bul jaxasoon fa man xaalatahum saxaluhu an taatillahi azza wa jal ku jaxasoog nit ñi ci seen bëgg yëkkatiku gi bëgg alal gi nee na boo ko defee wallahi danañu dox sa digganteeg topp borom bi subhaanahu wa taala. fa yaa xaw sëriñ bi ne sama gaay yi ilzamu buyutakum maa ngi dem waaye toog leen ci seen kër yi toog leen ci seen kër yi wa amsiku alsinatakum téye leen seen làmmañ yi wa xusu ma taarifuun dee leen def lu ngeen xam wa da'u ma tunkiruuna lu ngeen fakk lu ngeen xamul bakko fa in aradtumu najaata bu fekkee ne bëgg ngeen a mucc bis bee yàllay wax ni bis la boo xam ne alal du fa am njariñ ay doom yu bari du fa am njariñ bis boobu nga xam ni yow kott la kenn du la fa fekk. kon nag lay tax boo fa demee fekk fa lu baax nee na sax leen ci loolu maa ngi leen di dénk loolu toog leen seeni kër te seeni làmmañ def lu ngeen xam moytu lu ngeen xamul lii la sëriñ bi dénkaane ci leetar bi muy dem ci géej gi wax ko ñëpp moo ndax gaa yi def nañ ko am na ñu ko def de waaye am na ñu takk seeni fasit nag wër Kajoor ak Bawal ak Saalum ndaxte yéen nañu làmmañ ba ñu demee déedéet nettali ay xisa kera ba ma sëñ bi nee nangam kera ba ma sëñ bi nee nangam te yow toogagul ak sëriñ bi li nga toog ak moom lépp ci at yi buñ ko limee mëtul ñaari waxtu te nga mën cee nettali ba kera àddina tukki war ngeen a xam ni sëriñ bi ab jitaayam bariwul woon 1895 la fi jógee waaw ginnaaw 1895 ñi ko fekkee ci mag bariwul de saa bopp mu dem ci géej gi ba ñibbisi 1902 kon 95 ba 2 kenn du fi nettali lu mu la wax ndaxte gisoo ko demaat na fi gànnaar ay at nekkaat fi ci yéen ay at yooyu yëpp de nettali bariwul gànnaar ñu néew ko fa daan fekk ñuñ daan jox ndigal ñu defa dem te faaw nag sart ya bokkoon na ca man alquran am xam-xam ndax dëkk ba nga jëm nag faaw nga mën a wax ak waa réew ma kon dégg arab bu baax daana ci bokk moo tax mag ñooñu lañ daan tànn ñuy dem di gànnaar moo tax naar yi daan woon ci Sëriñ Tuuba ni mu mel ak ni njabootam mel
wallaay booba sama classe gi dañ fa néewul rek waaye buñ fa nekkoon ba sëriñ bi nekk ci nii bi nu nekk ak gaaye ci mbedd mi daanu wax loo xam ne nii naar yi dañu ñibbi dootuñu fa jaar mukk waaye ña fa nekkoon nag bu ñu nekkee ci biir bu sëñ bi nekkee ci biir ñu nekk ak gaaye ci biti nañu nawe woon sëriñ bi ñu nawe ko ñooña loolaay mbir ma am xasiide googu bi ma ko gisee ci moom daf ko yéer ba àggal ne cay la taxoon mu di ko bind de boo ko xoolan tey ni mu tuute ci li xew tey mel na ni bu ñëwoon de aw yet lay yor kon léegi la ko merloo woon ba tax mu bind lii boo ko nettali woon day doon lu tuuti lool ci li ñuy def te moom loolu taxaw addinaam di bëgg a tukki ba mu def ci xasiide bu rëy boobu le loolu dara war a ko lu dégg dénkaane bii dañoo déggoon dénkaane bii te fa suñ cee mooy benn rëdd mu ni nag Sufyaan Sawri benn boroom xam-xam bu mag la ibnu Saïd ibnu Masruq as-Sawri al-Kufi dëkk Xuraasaan wala juddoo bokkoon ci ñi gën a mën a mokkal xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom déggoon fiq lool ci jamonoom nekkoon mujtahid bu mag moom dafa nettali nii dafa daan wax ne haza samaanu sukuut wa lusuumul buyuut wa rida biduunin min al quut mu ni jamono bii nuy dund bon na lool ba jamono la boo xam ne li fi baax mooy noppi toog sa kër te lu tuuti ci dund doy la nga doylu ba kere ngay faatu nee na loo am mu doy la toog sa kër te loo am mu doy la nee na bii jamono moom jamono boobu mu koy wax de Sufyaan Sawri xam ngeen yàgg na de Sufyaan Sawri lii ba mu koy wax kenn xamul kañ la waaw sunu jamono bii kon lu war nun toog ci kër yi sax du nu musal boo toogee ci kër yi réseaux sociaux yi fekk la fa télévision yaa nga fa indi film yu bon ya indi xaste ya indi saaga ya indi jëw ya indi rambaaj ya beru nga waaye ñu fexe ba fekkaat la ci biir kër ga moo tax sunu waa jooju di Cheikh Chouaïbou ba muy teere rajo ca këram ak lu ne demee yey nanu de ndekete woo yàqu gu mel nii la ci xamoon an Daawuda Taa'i sëriñ bii nettali beneen borom xam-xam bu mu ni ñu di ko wooyee Daawuda Taa'iyu bokk ci ngonk yu mag yi Abu Suleymaan Daawud mi ngi dëkkoon Koofa xaw naa yàgg su lëf ndax mi ngi faatu ci 162 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na summun ani dunya waj'al fitraka al axira sum ani dunya nee na wooral àddina wooral ci àddina woor lu mu tekki mooy bañ a jàpp dara maanaam jàpp bañ a def dara buñ la nee woor naa ciy wax mooy duma wax woor naa ci jëf sàngam mooy duma ko def woor naa ci lekk ak naan mooy duma lekk duma naan mu ni àddina jépp nag woor ko bu àddina gis dara lu mu bëgg ci yow bu mu ko def boo wooree nag ci àddina boo wooree àddina moomu nag looy doge mu ni nag Sufyaan Daawuda Taa'i nee na wooral ci àddina waj'al fitraka al axira te fas yéenee doge ji alaxira wa firra min annaasi ka firaarika min al azadi nga daw nit ñi ni ngay dawe gaynde ndax nit ñi gën a garaaw gaynde day fàdd rek mu dee mu jeex nit nag day fàdd sa diine mu jeex waliyaasu billaah nee na ñetteelu gaa yi nga xam ni ñooy nooni nit mooy seytaane sëriñ bi ni fa'daruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu na ngeen ko moytu moom seytaane moomu na ngeen ko moytu jànkoonte leen ak moom xeex leen ak moom seen kem kàttan li annahu adu ndax moom kat noonu la boo xam ni laa yu saalix du juboo de noonu la boo xam ne du maroo mukk du juboo mukk saa bu nit sàgganee lu mu néew néew rek iftarata dana ko fàdd
bu ngeen bëggee mucc ci àddina nag da ngeen di xeex ak moom jamono bu ne tey musulu ci yàlla di làqatu ci yàlla ci ay musibaam di tudd borom bi subhaanahu wa taala waxtu wu ne tudd yàlla waxtu wu ne nee na ñeenteelu gàllankoor yi moo di bakkan fa aleykum bil asari min an nafs maa ngi leen dégg ngeen moytu bakkan fa innaha adarul aada noon yépp moo ci yées moo ci gën a bari